ma rangou lu tudd xaw ma mango waaye daal lenn xam naa ko. kenn ëpp ko droit ci Sénégal. xuma lu mu def dama ne kenn ëpp ko droit. bu defee lu awul yoon yi fi ne police ngi fi gendarmerie ngi fi police des mœurs mi ngi fi. nañ ko bàyyee ñooñe mais ñun buñ taxawaayu police wala gendarmerie. man de loolu du ma ko nangu. damay wax ne soirée privée. yoonu l'islam. soirée privée. yoonu l'islam néew. ah bon. soirée privée kon l'islam. privé lu privé ba nga tuddee privé rek. luy xew ci biir kër ak ci biir néeg. bu ci gaa yi dugg. néeg ak kër. yàllaa ko suturaal. non non dama am ñoo xam ne dañu bëgg a àtte loo xam ne yàlla daf ko bàyyi suturaal ko. ndax nit na wax dëgg yàlla moog bàyyi ma ay bokk lañ. te am na lu ñu bokk di ko def. yàlla daal li muy bañ. li may wax. mooy nit ñi li leen yàlla bàyyee nag wax dëgg yàlla nag buñ ko nangu ci ñoom nag. mooy la dugg ci sa kër privé. lañ fay wax ak lañ fay def nag kenn amul droit di ko vérifier nag. gis nga yow mënoo fee nekk di simple citoyen. ne bu loi bi ñu dajee wate ay député daje def seeni loi loo xam ne loi boobu terewu ko yow ngay simple citoyen yor nga benn association nga na association non c'est pas vrai dama ne réew mi col gu mu aayewul loi réew mi keneen amul droit aaye ko mais dañuy sàmm jikko yi dama ne waaye nag bonta dem ba ci loi bi nga gàddu yet nag ne ko solul ma dóor déedéet nag xàggut foofu nag mais digle moom li mu sol yonent bi ci boppam yàlla daf ko xele ne ko hé mu ne ko fa zakkir innama anta muzakkirun lasta alayhim bi musaytir yow del fàttali rek ak di digle mais nag bul gàddu yet bul dóor bul àtte lu amagul sol yére su fekkee ne ñaari loi ñoo fi taxaw bii loi ne lu mu neex waaye mu sol beneen loi boo xam ne àtte wooxuñ ko ñaawlu loolu wala mu ñàkk koo ñaawlu parce que ce qui est créé léewan ñi dañuy def à contre courant boo demee ca Màkka buur dama ne buur Màkka mi ngi sant jigéen ñi nañu summeeku ñëpp a ngi koy gis mi ngi nii waaw buur Màkka dina jigéen ñi summeeku leen fecc leen woy leen ñun ñu naan muuru leen dugg leen du lem ci bax ça c'est pas vrai ak ko mën a wax